asalaamaaleykum wa rahmatullah bon gars yi ok donc ñu ñëwaat ah léegi nag serap naa ko léegi mujj na public so nous allons parler de cette alliance là affaire bu bees bi ah alliance bi am léegi mooy Karim Wade entre Karim Wade euh, l'autre Karim Wade Khalifa Sall Ousmane Sonko euh, ak Barthélémy Diaz bi nga xam ne dafa bëgg nekk maire de Dakar par la force di manipuler ci suuf tamit ah donc alliance boobu ah Barthélémy Diaz par ginnaaw Khalifa Sall bien sûr Ousmane Sonko et qui encore et euh, Karim Wade Karim Meïssa Wade donc maa ngi leen nuyu sama gars yi yéen ñëpp maa ngi leen nuyuwaat encore une fois ñoom six ñoom ñëpp donc waaw nii lay demee le temps gars yi dugg si ñu commencé live bi mais am naa benn kii ci Ablaye Wade quoi benn vidéo moo enregistré woon en 2011 ci Ablaye Wade benn pas guinéen quoi benn pas guinéen parce que bon affaire li muy jaxasoo nii moo tax benn instant da ngay bëgg noppi mais you know what il faut ñu won Sénégalais yi ñan ñoo yàq Sénégal quoi ba pare depuis le début quoi donc comme Karim Wade léegi day dugg ci ay manipulation bon par doomu Ablaye Wade léegi man naa génne vidéo boobu quoi benn pas guinéen mu def ay lu ko Ablaye Wade defoon benn màgget la pas bu màgget maa ngi vidéo bi fii man maa ko enregistré mooy jamono bi ñuy xeex Ablaye Wade xam nga kal si daane maayo ok Sénégal benn instant dafay jaxasoo quoi gars yi ñëpp a xiif comme li ñu doon wax rek crocodile affamé la contre crocodile rassasié ok benn instant mais dama naan par exemple bon dañuy jël entre parenthèse affaire Koukandé la xaw ma gis ngeen ni mu demee nii gis ngeen réew mi fu mu toll bu ñu waxee ñu ne Sénégal dafa yàqu Sénégal et tout mais Sénégal bu yàqoo mais njiit yi la d'abord quoi mag ñi ñoo yàq xol politiciens yi xam nga ñi nekk di manipuler xool leen tey alliance yi ni muy demee tey ah comme Omar Ndiaye ni nga ko waxee ah seen étancher cette soif qu'ils ont pour le pouvoir jaral na leen lu nekk xam nga ay contradiction à ne rien piger ok xool leen affaire Koukandé bi avant may ñëw ci alliance bi Karim Wade kii xool leen ni mu demee quoi lii xam nga Massir Dadial dafa war a ñëw Massir Dadial waa ji bu xaroon géej gi Koukandé mii bu xaroon géej gi tey kon dañ koy topp raay mais kon yéen Massir Dadial bu ñëwee kon mais ñëpp ñoo koy topp kon parce que Massir Dadial dina def lu gën a garaaw loolu benn nit mu ñëw mu ne man magie noire lay def magie noire moom nee na moom magie noire lay def quoi mais ñu koy jox mais parce que bu amee yenn promo yi parce que dafa am ñu leen di imposer nit ñi quoi mooy ñi nekk ci télé ak rajo yi dañ leen di annuyer dañuy fexe ngeen pauvre boo leen pauvre ba pare ngeen di annuyer wu parce que da ngeen a stressé boo leen stressé lan ngeen di bëgg seen hormone seen stress hormones yi ah lenn rek la ñuy bëgg quoi mooy lan da ngeen di bëgg chaque fois seetaan football xam ni non Messi dem na fële yu ñàkk fayda quoi yoo xam ni parce que stress hormones yi ñoo leen sonal quoi cortisol yeeg yooyu xam nga donc da ngeen di bëgg foo leen kii ñoom xam nañ loolu parce que dañuy jàng seen maay ni xam nga donc lu leen di indil chaque fois dañ leen indil loo xam ni yéen da ngeen nekk même boo leen di bañ mais ñu ngi leen di manipuler même ci seen naan non dëkk bi yàqu na lu ñuy waxee dëkk bi yàqu na ñoo ngi ciy manipuler parce que on va perdre du temps à le dire amin manipulation yi foofu la d'abord ah campagne électorale ñoom ñëpp dañuy fen pourquoi ñuy fen dañuy fen ba pare 5 ans yi ñu fen après ñu dem 5 ans plus tard même gars bi doon fena gis nga ni li mu fen yëpp li mu wax yëpp dafa ci dara tenirul benn promesse mais il va revenir encore xoolal mu fenaat même fen nit ñi nangu xam nga moo tax nit ñi di nangu mooy Abdoulaye Wade bi mu leen di dig ay robinet maafe gars yi di tàccu parce que nit ñi stress bi moo leen sonal ay échappatoire la ñenn ñi dañu doxi boon ñenn ñi dañu kii ñenn ñi dañoo julli ji ñenn ñi dañu topp benn sëriñ boo xam par exemple daf leen di naan yow après man maa la gérer àjjana keneen parce que ku nekk da ngay échappatoire rek ngay wut quoi xam nga ni ma la donc loolu mooy le problème ñoom ils comprennent cela maintenant ñu topp ay ku ñëw ñoom ñooy promouvoir ñoom Koukandé ñoom ñoo tax ñoom ñu am doole parce que ñoom loolu lañ bëgg ñoom gars yi gis nga télé yeeg rajo yi télé yi
télé yi dañuy jaay benn produit la ñuy jaay sénégalais yi boo leen jëndul télé yi akara bu ñuy jaay akara wala fataaya nañ jàppee ne télé yi xam nga jaay Modou Mbacke nuyu naa la télé yi akara la ñuy jaay wala fataaya mais buñ jaay akara bi jaay kenn jëndul est-ce que dinañ ñëwaat di jaay akara mais non dañu arrêté nañ daal làmbi leneen mais bu fekkee ni ñoom chaque fois ñoo ngi promouvoir lu yàq réew mi mais parce que ñun ñooy jënd produit bi ok je sais pas si moo ngi leer ou pas donc dafa daggoon ah gars yi ñoo ngi day saboté live bi quoi mais grave am nañ jot tey moom àndaan naa ñu xaar lool ouais non waaw kon après gars yi dugg si rek rapidement ñu eggali comme que dañ ko daggoon sànq bon yoruma ay comme keroog bon dama changé IP xam naa gars yi ci IP bi la ñuy profité I don't know xaw ma lu ñuy def mais bi ma changé def iPad bi après jàlloon na quoi donc I don't know Alassane Diack salaamaaleykum léegi le temps gars yi dugg si waat ñu eggali live bi donc ñu continuer encore une fois alliance bi am entre Karim Khalifa Sall et Ousmane Sonko ah boo tegal naa leen vidéo yi ay rappel pour Ousmane Sonko li mu waxoon ci Karim Wade nee na Karim se prenait pour le général de Gaulle bëgg toog fële di manipuler ah moom Karim woo na ko mais faalewu ko mais Karim ni mu ko woowee la woowee ñeneen mais ñeneen ñi kenn bu astel ñeneen ñi kenn taxawu fi naan Karim woo na ma you know what I'm saying ah yeah they messing with me brother Rasul gars yi they really going the crazy man leerul de ah ok donc léegi tane na léegi war na leer ok donc je disais que bon dama leen tegal ay vidéo ay kii sama page noonu gis ngeen maa ngi leen doon wax Omar Sarr right Omar Sarr joxe na ay valise xaalis temps kii bi référendum bi joxe na ay valise u xaalis quoi ñun xamoon nañ ni kan ak kan ñoo jël ci xaalis yi ci xaalisu Karim Wade quoi bon par exemple comme ku mel ni Ousmane Sonko dégg ngeen ko nee na Karim Wade way boobu jugé wul nécessaire pour mu décrocher bi ko Karim Wade di woo parce que problème systématique la ñu am nangam expliqué yoole Karim Wade bon Karim Wade ci dans le privé la ko woowoon moom mu dem ci média yi wax lu mu wax yëpp c'est bon am na ñeneen ñu Karim Wade woowoon ñooñu ba tey taxawuñu ne Karim Wade woowoon na leen ku mel ni ay Thierno Alassane Sall Karim Wade woowoon na ko mu décliné Karim Wade ok noonu la joxe Karim Wade joxe valise u xaalis déglu leen bu baax li ma leen di wax te li ma leen di wax man suma waxantu right gars yi li ma leen wax yéen a koy gis right depuis des années ah même li may wax nii fii tey tegaloon naa leen point d'interrogation ma ne kan ak kan ñoo jël ci xaalis bi ah c'était en novembre 2020 tey nag leer na du dëgg alliance bi wane na gars yi ñemewuñ détourné wu ci Karim Wade benn instant pourquoi parce que dañoo encaissé Karim Wade ni ñu encaissé Atepa Ousmane Sonko dafa encaissé Karim Wade ni mu encaissé Atepa valise yi dafa jël ci kaañu Karim Wade bi quoi donc contrat léegi lan la gars yi dañoo bëgg falu par la force wala la bu ñu waxee ñu ne bon dégg naa mon ami Alassane maa ngi lay nuyu ah Sall nee na bon ñu ba Sénégal yu bëri ñooy gisee dañu naan you know what nous avons besoin de toutes les forces là pour arriver à bout de truc arriver à bout gars yi nag bu ñu dagg sama live parce que defoon naa fi benn sortie et je parlais d'alliance entre Karim Wade ak Sonko ok par rapport à un contexte déglu leen bu baax par rapport à un contexte bien précis et clair ok léegi loolu dama siy ñëwaat ok donc bon live bi dama juumaa dama ko defaat privé là un peu strict defuma ko public moo tax xam naa gars yi bëri duñu xam ne live bi commencé na donc moo tax instant bi yaa que 28 là donc temps yi dama ko fàtte moo tax sànq ma coupé pour ñëwaat pour de célèbre ko public mais après bu jeexee ni ñu ko def public ah ngeen partagé ko publiquement ok waaw le contexte bi jamono yooyu non du contexte pour contexte mais ci biir contexte tamit da ngay xool lan moo ce qui n'est pas pourri quoi nga xool yan effet la affaire bi di am ci peuple bi quoi ok c'est pas non Marfa là je suis désolé c'est pas contexte pour contexte léegi moom yéen lu nit ki moom lu mu def baax na quoi mais garaaw bu nekkee yéen seen bopp yéen yërëmu leen seen bopp yéen gars yi dañ nekk ay buur yéen ngeen toog nekk ba tey seen ruq yi gaañ ah di am ay inondation
ay comme ay Sall mon ami mon frère Sall li mu wax sànq nee na nous avons besoin de force yëpp pour arriver à bout de Macky mais gars yi 2011 mais loolu lañ fi waxoon force yëpp Macky Sall ci la bokkoon tey mooy seen bureau bi ñuy xeex Abdou Diouf même Abdoulaye Wade mais ci force yooyu la bokkoon mooy li ñuy woowee opposition li ñuy woowee opposition moom ci force yooyu la bokkoon du dëgg mais tey ku ci falu lan ngay def parce que ñun nous sommes tout le temps tellement dañu am haine quoi c'est que ñun sénégalais dañu par exemple dañu haine Youssou Ndour par exemple damay jël exemple Youssou Ndour quoi man loolu moo tax ay ñoom Youssou Ndour dootuma leen critiquer du ma leen wax dara parce que benn instant mais je me suis rendu compte mais yenn gars yi dañu créer Youssou Ndour parce que dañu am haine quoi dañu iñaane gain parce que réussir na quoi duñu xool parce que y a des problèmes def na lii non mais parce qu'il a réussi loolu mooy seen problème quoi benn dafa am ñoo xam ni ils sont aigris je sais pas sénégalais yu bëri dañu daan non du ñu xool ne Macky Sall par exemple dafa déconné dafa war a jógee ndax lii non la moo tax Macky Sall kii gagné mënuñu la expliquer lu tax parce que ils ont des problèmes quoi ils ont des problèmes benn instant mënoo ñëw nga ni way mais benn gain bam faloogul ay gain falooguñu mais Macky Sall par exemple je sais pas bon je ne sais pas défendre Macky Sall na leer na mais damay wax li am quoi li am mais gars bi du def affaire naafeq du ko def quoi moom fang lay def fang ay dégaawam Macky Sall mor dégâts yu bëri la def bien sûr xam ngeen ci dara ñëpp xam nañ ci dara right xam nañu lim fi def ci ay tooxi doole du jeex right mais moom du ko def de manière hypocrite quoi day ñëw ne xoolal moom lii lay def quoi ñëw dóor li muy dóor taxawee fële ok ne fang mais dafa am ñoo xam ne amaguñu pouvoir mais démarche hypocrite lañu affaire naafeq la ñuy def xam ngeen la mooy naafeq waxoon naa leen ko fi dama koy waxaat xam ngeen nifaax fan la jógee naafaqaa xam ngeen la mooy naafaqaa fa la ñu dérivé nifaax mooy naafeq mu naafequn yooyu ñuy waxaa nifaax fi ñu ko dérivé xam nga ci arabe classique waxoon naa leen ko dama leen koy répété waat ñoo ngi ko dérivé ci naafaqaa xam nga la mooy naafaqaa moom mooy les trous communicants trous pax yi nga xam ni kii désert bi nu mu tudd sax les kii du désert lézard mooy genre si ndaxu désert bi ci arabe dans la péninsule arabique si ndax bi boo ko dàqee waaw Cheikh si nuyu naa la boo ko dàqee mu dugg ci pax bi après fël parce que ay trous communicants la am quoi arabe yi fa la ñu dérivé nifaax yàlla bu ñu wax nifaax naafeq fa la ñu koy dérivé kan moo fi am comportement yooyu ñan ñoo ko fi am ñoom politiciens yi nii tey dugg fii tey suba affaire naafeq la ñuy def ñoom ñëpp pour la plupart mais buñ ko deful tamit yéen peuple bi doo leen fal yu doom say foofu la problème bi nekk aussi yéen dafa mel ni ku gën a nekk naafeq mais moom mooy grawul quoi l'essentiel Macky Sall na fi jóge mais benn instant loolu laa leen wax ba ngeen di fal Macky Sall may leen Ablaye Wade bu màgget moo gën Ablaye Wade bu rajeunir quoi loolu laa leen waxoon en 2011 gars yëpp ñëw di dal sama kaw comme ni may waxee Sonko ni ñëpp dal sama kaw ba leen ne Sonko ay you know mooy loolu ku doy waar la même chose laa leen waxoon tey regretté wu leen ko may leen ngeen bàyyi Ablaye Wade continuer moo gën ngeen rajeuniraat Ablaye Wade andi mu continuer ci même système bi parce que Macky vient de la même école mais moolu moo am tey loolu tey la ñu gis tey dëgg la am du dëgg maintenant Karim Ousmane Sonko dafa ñeme weddi Ousmane Sonko man Matar la Kagulaar man maa ni xamoon naa ko depuis novembre 2020 laa xam ni da nga jël valise xaalis ci Karim Wade ma sama page Facebook Ousmane Sonko ma dóor fa Omar Sarr andi na valise Karim Wade jox na ay nit ma def point d'interrogation ko kan la c'était toi Ousmane Sonko yaa jël xaalis ci Karim Wade kon tey boo ñëwee ba ma leen di wax naan alliance ak Karim Wade mais vous m'aviez traité tous les noms d'oiseaux right parce que vous n'avez pas yeah guys ok all right ok yéen a ngi may dégg